bataaxal bi sëriñ Tuubaa ko bind jëmee ko ci mbooleem taalibe yu ko topp mu di leen soññ ngir ñu farlu ci jëfee sharia ak xaqiiqa. sëriñ bi wax ne maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci seytaane ak bon boni bakkan ak réeralug bànneex ak bewloog seytaane ak wari àdduna. bismillaahi rahmaani rahiim. yàlla de musal na ma ci yooyu ma doon muslu muy bon boni bakkan ak réeralug bànneex ak bewloog seytaane ak wari àdduna te lii ma wax kat yàlla doy na ci seede. ki bind arafi yi mi ngi digal képp ku ko topp mu sàmmoonteeg mbind mii ci di ko jëfe. suñ ko defee ñoom rekk lay jariñ, suñ ko deful it ñoom rekk lay lor. yéen samay taalibe déglu leen ma bu baax te ngeen bàyyi xel lii ma leen di wax. bu leen wuuteeg mukk sharia te ngeen góorgóorlu it lu ngeen mën ci xaqiiqa. sharia nag mooy gëm gu tegu ci tawxiid ànd ak yéene ju rafet ak lislaam ju tegu ci fiq nga boole ca kéem la jàppandi ci xaqiiqa te mooy def ndigal ak bàyyi tere ngir jëm yàlla rekk. bokk na ci ndigal yooyu ngeen war a jëfe def warteef yi yàlla digle ak yi ñu sopp ak jëf yu dagan yi te amu yiw. bokk na ci tere yi ngeen war a moytu it moytu di def lu yàlla tere ci sharia ak moytu lépp lu yàlla xaraamal wala lu mu sib. kon yéen mbooleem ñi ma topp na ngeen góorgóorlu bu baax ci topp ndigal ak moytu tere ngir yàlla te ngeen doyloo sharia ak kéem la jàppandi ci xaqiiqa te bu leen fi jéggi ñaar yooyu mukk di jëm ci leneen, ndax su ngeen demee ba ca kanam di ngeen gis lu tax ngeen war a jëfe lii ma leen di dénk. kon nag na ngeen fexe ba bu leen dunduk àdduna gi wor te bu leen seytaane wor. na ngeen tuubal seen boroom te dellu ci moom. am na ay jàjje yu nekk ci seen kanam yoo xam ne mat naa bàyyi xel lool te yeete ci bu baax. wallaahu ala ma naqulu wakiil. assalaamu aleykum wa rahmatullah.